bismillah ab musiba dana wàcc ci réew mi de martey taali du samay kaddu de xalif général Tidiane yee wax lu ni mel ci tribune yéene kaay Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum waaw daal dinay addu nag wax na kon a taalibe ca champ de course gae ci guddig nabi gi di mawlid ba jaare ko ne kon ci doom jëdi Serigne Moustapha Sy njiital Moustarchidine wal Moustarchidaty nee na daal sama baay ci boppam nee na ma gis nga jubbanti waatum Sénégal redressement wu Sénégal gi mën da jaar fenn nag fudul ci ab natu woo xam ni kon yàlla dana ko wàccee kon ci réew mi la ab malheur martey taali laa ilaha illallah surtout alaaji Malick bi ne kay adduna bu apocalypse waaw laa ilaha illallah laa ilaha illallah ma ne la kilifa diine ga kay toftal na ca ne dama ne am jubbantikum Sénégal laa lay wax ni jëm ca kanam redressement wu réew mi la ci ab musiba mbaaba kumba kese natu gu rëy lay jaar bàyyi ma ko wax si Malick yamu ca ndaxte nee na loolee nag bu amee kon moom dana ca sonn lool parce que fa seenewul nag banka loxoom rek di seetaan déedéet tribune yéene kay ne Serigne Moustapha waaw daal dinay fàttaliwaat nag am ndénkaane loo xam ne bàyyam wax na ko ne président wu Sénégal woon Léopold Sédar Senghor moo ko waxoon ne Senghor waxoon na ko ne gis nga biir palais bii ma su fee njaaloo déedéet ma su fee njaaloo mooy fi yàlla déedéet le populaire ne jubóole nag njabootuk Alaaji Malick googe radiyallahu taala anhu Serigne Mbaye Sy Mansour nee na gis nga njabootuk si gii benn lañu kenn mënu leen a xar ñaar déedéet du leen te du kenn mënu leen a féewale yéene kaay gi ne Serigne Moustapha Sy lijjanti na ay mbiram de maa la ko wax njiital Moustarchidine wal Moustarchidaty nee na man nekkuma porte parole Serigne Cheikh sama bëgg-bëgg kon weesu na foofee je suis plus ambitieux que ça ay porte parole déedéet te moytul leen ma nag nit ñi nga xam ne dañuy dëkk rek naan Serigne Cheikh moo wax lii Serigne Cheikh moo wax lee waaw ñeng patiti patata ñin ñii dañuy ñëw ci ñin kon di ñu kalaame genn waay goo xam ne ci ñin la bokk te saa su de mi ngi ci rajo ak télévision ak journaux yi maanaam kon ci média yi dañuy ñëw di ñu kalaame kookee waaye nag bisa ngi dik Serigne Cheikh ci boppam kon dana génn ci ruxam gii mu ne daal di wax ak askan wi lee te bu boobaa nag man Serigne Moustapha man kese la Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum dul weddi la ilaha illallah cay si Malick Le Soleil yéene kay ne mawludu nabi gi guddig nabi gi waaw kilifa diine daal woote gi lenn la mooy liggéey booloo doon benn jàppal ma jàpp kon solidarité Abdoulaye Daouda Diallo ministre de l'intérieur ne gis nga kër kilifa diine yi waaw defar ko daal ba mu méngoo kon ak jamono loolee bokk na ci farata di priorité nguur gi Sud Quotidien ne Al Maktoum daal waaw ma nga ca biir mbootam la rek ma nga ca biir secret ba rek réew mi Quotidien ne mbooloo ma bari woon na lool kër Cheikh Béthio Thioune Tribune yéene kay ne Cheikh Béthio Thioune doy noo doy dem gañe na gaañe de lu ci tolloo fukk ak benn laa lay wax nii ci ay sëy Cheikh Béthio takk na ko ay kër yi ñu joxe at yéy nag moom lakk jeexalu ko Ahmed Khalifa Niass ci réew mi Quotidien jël tànkam yo ne kon dara ca biir nab la Ahmed Khalifa Niass nee na gis nga màggal guddik nabi gii nekkul ay xaqataay rek ak ay reetaan déedéet fii ma nekk nii nag man Ahmed Khalifa Niass xam-xam kon la ñu fii waxtaane cay Niass Kumba Abdallah Le Populaire ne ginnaaw Touba waaw guerre bi nga xam ne nag mooy doxoon ci diggante ñaari grand sëriñ yi waaw teeree dina kon ca Tiwaawoon gae leneen a fa feeñ maa la ko wax parce que Pape Ibrahima Diagne waaw moom daal ab béjjén la jël rek ay mbirum xar foofu fa daal di koy joxoñ na kii di Abdoulaye Makhtar Diop maa la ko wax direct info ne béjjén bu xonq la de Tribune yéene kaay ne gàmmu gi 2014 nag télévision yi doon jàllale waaw non Sen TV jël na ko ba Sen TV raw na télévision yi laa lay wax nii ci lu jëm ci wàllum direct bi nga xam ne kon doon nañ ko direct nag kër kilifa diine yii ci gàmmu gi maa la ko wax moo xam Ndar Géej la moo xam Kaolack wala Thiès moo xam Tiwaawoon Masalikul Jinaan jumaawu Serigne Ahmed Sall gii ci Liberté 6 Mermoz ca Cheikh Béthio njabootug Omarien gii ma ne Sen TV waaw raw na gaaña bu ñu sukkandikoo nag ci actu24.net non Sen TV day dem nag kenn mënu koo téye Libération yéene kay ne Cheikh Béthio Thioune waaw la télévision Bougane Gueye Dany ba def kon ca Mermoz ko gée tax na nag ba Cheikh Béthio njiital cantakun ya jox na ndigal nag cantakun yëpp nee na leen Sen TV mooy suñu télévision mooy suñu TV te ñun cantakun yi nag ku ñu ko rimbax ñu timbax la ko cey Thioune nee na ku ñu ko rimbax ñu timbax la ko laa wax Sen TV daal jàppale ne bis ni ki tey mooy suñu télévision laaste Ale Aïdar ministre napp pêche waaw nee na gis nga bateau si boobee duñu ko bàyyi mu dem lu mooy ñoom dañoo fay kon amande ba enquête yéene kay ne moo ni Dakar ak Moscou gée ña ngay waxaale ca suuf li waaw ma ne la tonu jën bi nga xam ne kon ñu ngi koy jaayee 17 000 ñetti junneeg ñeenti téeméer léegi 37 000 la ñu koy jaayee juróom-ñaari junneeg ñeenti téeméer direct info ne coowal njuuj njaaj goo gée gu Abdoulaye Wade ga Ngoné Ndoye waaw moom nag jàpp na ni daal dañu ko songu daal tuutil ko moom Ngoné Ndoye nag mere na lool président Abdoulaye Wade ci tuuma yu nu mel mook homme d'affaires marabu bii de Abdou Mangane kon lañ ko tuuma Libération yéene kay ne Abdoulaye Wade waaw ci Ngoné Ndoye ak Abdou Mangane ñaari milliards ak genn wàll yii am na lees waxul de am na luñ ca waxul te gis nga nag wàllu njuuj njaaj googee ak blanchiment escroquerie gi la cay xeeñ daal du dara lu dul transhumance fàq rek Ngoné Ndoye mbaa du dem kon ca APR ge terminé yéene kay ne jigéenu juriste yii seen xam-xam màcc jëm ci wàllu yoon waaw ñoom daal naqarlu loolu lool Cheikh Yérim Seck kaso bi nga xam ni kon génnee nañ ko jigéenu juriste yi maa la ko wax seen kàddu yooyee nag miti na lool ñi nga xam ni kon ñooy layool kii di Cheikh Yérim Seck di ay avocat am maître Mamadou Gueye Mbaw mi jiite avocat
avocat wu Cheikh Yérim Seck nee na lii daal acharnement la rek xaxar rek song rek jëmale kon ci kaw kii di Cheikh Yérim Seck te lii nag lu yàgg la justice bi def na liggéeyam ba pare Cheikh Yérim Seck yaru woon na ca kaso ba teey na kenn xameewu koon ay jàppal bàyyil bonne conduite la amoon te loolee administration pénitentiaire bi yëpp teg nañ te kon seenu bët réew mi quotidien ne génnee Karim Wade ci kaso bi waa PDS tey lànk nañ daal di tëdd ca suuf na ñoom daal soxlawuñ kon benn dil di waxaale ca suuf ak yoo yee d'accorduñ ca Aminata Sakho ci tribune yéene kaay ne Macky Sall daal juum na Macky Sall bu bëggee wax ne acharnéwul songu Karim Wade mi lay rek xaxar jëmale ca kawam loolee amul juum na il a tort i maître Nafissatou Diop Cissé ci yéene kaay ne diggante Macky Sall ak Mimi Touré jàppal bàyyil ca kaw amu ca dualité déedéet loolee mënta nekk sax parce que Macky Sall ay patron PPC maître Mbaye Diop ci vérité du jour sàkku na ci président de la république Macky Sall ñu ajaat kon élection gox-goxaan yëlee Ngura Mbaw waaw émigré la ca Espagne ci le quotidien yéene kaay nee na sama jabar jaay na kon suñu doom yi i la ilaha illallah benn doom baa ngi nii ñaari tubaab yi ko jënd fab ko ci kanamu journal bi dem naa ca lamb ja suñu lamb ne Balla Gaye 2 day wax na ca diggante Modou Lo Eumeu Sène Balla Gaye 2 nee na Eumeu Sène daf koo xiif maanaam daa xiif Modou Lo nag day kor dina kor Eumeu Sène alaaji xaw ma dina ko kor xaw ma du ko kor waaye ñin daal ku ñu ko rimbax ñu timbax la ko wala ku ñu ko rimbax ñu papax la ko rimbax papax alaaji tëjal ci gàmmu gi lañ jóge te bëgguma fee wax lu aay alaaji tëjal